est-ce que dañoo yóbbante yebal xool. est-ce que dañoo yóbbante Modou Lo dafa saraxe Franc parce que xam na ne ñimewu ko mu bëgg ci yebal booy bi. premier ministre xool ni mu mel. président bi daa yónnee jir mu daw bu nooyee bu ñëw xam naa la. Franc da koy duma daan ko. Franc da koy duma daan ko. wuli bawal dama ko gëm. bawal taxawaayu combat bi bawal. Franc da koy duma daan ko ñëpp Tafa. combat bi ñun ñëpp combat bi même ñi demoon dañoo ñëwaat parce que combat bi loolu la ma dafa am solo ci carrière Tafa. waaw wóolu woo leen woon kenn moo tax ngeen tasoo. dafa am solo ci bëreeg Balla Gaye wóolu woo leen kenn. waaw mais bokkut. lu bii nag ñëpp la wóolu. lu tax loolu. non xam nga ngeen dem ba soxla dem di. Balla Gaye wuti ji wàllu bokkul wuti ji wàllu la. Balla Gaye ñii nekk ci kër gi ñoo ko yor assise bari mafia di dugg ak a gën comprendre nga mafia fu ñuy tas Balla Gaye moom ku mu bëre sa kër tas yéen ñii sax bi mu bëre yéen 5 heures dafa tas ñaari yoon. suñu kër tasul. barke sëñ Bamba barke sëñ Bamba suñu kër tasul. gëy la dafa bëri la sëñ Bamba suñu kër tasul. Balla Gaye moo la mën moo mën. barke sëñ Bamba suñu kër ñaari yoon dar na ñaari yoon. yow saa yooyu bëreeg Balla Gaye déglul nga tas sa écurie. yow it noonu tas sa kër. yow it nga tas sa lépp. yow it noonu yow it saa ngeen bëree dem gannaaw yi bu daal léegi dem gannaaw ñëwaat. bëri tey am nga client. mooy ñaar mooy lu tey wuli tey tey non daal Balla Gaye moom bay saa yu bëri moom bu tas sa kër tas encadrement am. Balla Gaye saa yu bëri bawol wóor na alxuraan neexul bëreet de ma ne Abu Ndour laay mbër la Abu Ndour lu garaaw laa lay wax. waaw bawol saa yu ñuy bëreeg Balla. Tapha Tine dina tas staff bi. tas encadrement bi. tas kër ga. tas mbokk yi. tas famille bi. Modou Lo saa yu ñëpp génn di Balla wax. Gaye daanee mu tas staff bi ñëpp génn di wax. taxul lakk Balla Gaye mos a daan te Modou Lo nga gis ñëpp génn di wax. dem na fi ba Espagne moo du waaw da nga fàtte boobu waaw bi dem na bëre regroupement. deuxième combat bi te daw Espagne la yóbbu gars yi yóbbu gaa yëpp daw stade bi yëpp la moo Espagne la tax yóbbu Modou Lo yaa gën a ragal Balla Gaye yow yaa ko gën a ragal Modou Lo saa yu bëre Balla Gaye am na kii bilaay wallaay Balla Gaye moom ambassadeur non Balla neexul bëre Balla Gaye yaa ma ko gën a ragal fuuf yow bi man ragaluma ko man. partenaire ko ragal yow da ngaa ragal. yow doo xeex. xam nga yow doo xeex ak moom. yow Balla da yow bu soxee ak moom rek nga ne ko ay yow Balla. bu soxee ak moom fu ay mu la Balla jàpp maa day ngi yëkkati jégalu daan yow la moo tax Modou Lo la moo tax Balla Gaye ko daan 2 fois waaw daan Tapha Tine 2 fois waaw Balla Gaye daan Tapha Tine waaw. Modou Lo nangu ko jël te Modou Lo bi mu jël roi des arènes Balla Gaye ko daan ba mu jaaxal amee seet jël ko ci ren nëkk mais nag combat bi taxawoon na avant combat bi taxawoon na avant muy parce bëre que dafa xamoon ne day daanu moo tax ma ne day tas seen kër xam na ne kii damay daan mais man li ko jaaxal mooy gulli lu tax nga ne bëreeg Balla ay ñoom Aziz nga ne bàyyi lu ñu non def mafia la xam naa la non barke yàlla Balla Gaye loolu la jàpp yow Balla Gaye mafia tu xam nga ñoom Aziz dëndi suñuy xarit ñun waa Réfane waaw boo xoolee Balla Gaye loolu dëgg la Aziz la waaw man sama xarit la waaw bay guy gi waaw ak ñeneen sax ay même élément saar yi nag maanaam Aziz Assane nag Assane Ndiaye ak Daouda Diagne ak Assane maanaam daaw de waaw gi nga Aziz waaw psychologiquement rek Balla Gaye Tapha Tine bu taxawee rek Aziz képp mën naa tax tan Tapha Tine parce que Aziz psychologiquement bawul gépp ay xaritam la waaw te tam mën naa def espérer waaw loolu moom waaw naka la réussir loolu mën naa def espérer bu ànd rek man rek te ko Tapha Tine nag Balla Gaye maag Aziz bu ñu àndee nit day ginnaw la ilaha illallah Aziz rek mu lay ànd bu àndee Bada Dione waaw maa mu dem place am waaw ti leen toog waaw nit defaram na jon gis naa ay place jon booy Tapha Tine waaye kon jeex na gis nga bay bi ngi noonu loolu tax Aziz waaw mafia bi mu am te Balla Gaye la xool xam naa ko psychologiquement lay xelal mais bi lay Tapha Tine yooyu daanoo mais nit ko aussi day def ci bopp bi loo xam ne sax mën na la daane comprendre moo tax bi muy bëreeg Siteu dafa yow mi sax defe naa dugoo jon waa de waaw dugg na waaye am na la wax dugg naa mais dugg naa Aziz ku muy bëreel non yow mi sax du la wóolu parce que yow fi ngay liggéey waaw loolu la ñu wax xam naa ne yow doo ci def dara ñoom dañoo jël seen moto waaw yow doo ci def dara non mais ñoom Aziz bu la yow barke yàlla suñu borom da nga am chance sa combat bi Siteu mais boo demoon jama gën sax mu nga am problème toxal doo yéeg doo gent c'est que loolu Balla Gaye doo ko am gisoo Tapha Tine sax loolu dal nañu bi ñuy yóbbu ceebu Zador yi dañoo ñëw dañoo ñëw ñu bay ñu côté doo dugg non Balla bëri moom daa métti. dafa métti waaw mais déedéet en fait tey damaa jàpp ni nit ki
li yàlla suñu borom moo lay xañ nit mënu la xañ parce que yàlla bi mu la bindee tracé sa yoon tracé fi ngay jaar li nga war a am da nga koy am ala kuli àll mais nit gis nga làmb déjà comme li nga wax wulli loolu noonu moo jaxase écurie yu bari jaxase gox yu bari man gëmuma lii daan wulli ci man lay jóge jëm ci wulli man gëmuma tey ñu ne ma moytul wulli nii ma koy moytu dama koy gën a jege fii nag sëriñ Abdou tey su Balla doon bëreeg Modou Lo bi muy bëreeg God Bey Modou gis la nga ànd ak Balla xel day ñaaw déedéet donte nag xam noonu xam naa la man mi xam naa la waaw non xel may ñaaw xel bi day ñaaw yow ni nga mel ak Modou tey dëgg la Modou di bëreeg Balla waaw ñu jékki-jékki gis benn guddi ngay rey rek Thierno Gueye wala Balla waaw xel dama naan yow soo doon bëreeg Balla coach su defal su ñëkkatee bu soo jox la même boo koy sol sax di ko xool coach dégg leen ma nettali leen benn anecdote ci Modou Lo di ko nuyu au passage di ko ñaanal yàlla na jàmmam wér amiin dañoo dem bëre ji suñu première défaite contre Balla Gaye ñu daanu 2010 boobu xamuñu woon affaire yi li muy sax boobu lañu njëkk a dégg muñal ay nit ñi nekk ci axlu làmb ay kilifa ay nit yoo xam ne ay mbër du ma ci tudd tur kenn woo ko téléphone ay ñoo xam ne ñu ngi ci mbër woo ko téléphone ne ko ñi ngay àndal doo mus a àgg doo mus a dégg daal mu tontu leen benn tontu boo xam ne keroog laa gën a jaay suma lépp lu ma amoon ne damay ànd ak moom ba keroog yàlla di def li muy def mu ne leen bu dee ñii laay àndal di daanu suba ñoom laay àndalaat daanu bu dee ñii laay àndal yàlla di ma may boobu ba léegi te 14 combats yi biir àndoon te 14 combats déglul rek yàqkat yi def ko loolu ñu jugeewaat foofu ñu daanaat ñu ci Balla Gaye ci Bombardier wax ñu ñaaw yooyu ñëwaat mu teewul mu gën ñu téye gën ñu uufaat ñu jugeewaat foofu Balla Gaye dëppaat ñu fii amitié 2019 ay ancien boulard génn jàpp ñu ñun jàpp ñu ñun dañoo am njaboot am famille am ñu bëgg bu ñuy toog ci ginnaaw mbër yi ñu jàpp ni def ñu benn vaurien man ci famille bu baax laa bokk ci famille bu modeste laa bokk te je suis très modeste je le dis et je le répète je suis très modeste je suis quelqu'un de bonne foi bi loolu jàllee ay ancien goulard moo tax bi mu jàllee waxuma ba loolu jàll ci laa génn ne leen boo leen di waxati ci ñun ngir yàlla xool leen suñu yaay yi ak suñu famille yi ñi koy dégg parce que léegi internet dafa am fu mu toll technologie dafa am fu mu dem tey man sama doom day jël TikTok di seetaan mun na seetaan ñuy wax papaam lu ko neex buñ la waxee dara da koy lire su ma génnee nii da koy gis dëgg la mais keroog daf leen tontu que ni ñii laay àndal ba yàlla may ma li may xam nga keroog bu jëlee roi des arènes bu ma ñibbisee dama julli ñaari ràq sant yàlla suñu borom macha allah di ko ñaanal nag mu téye ko ba bàyyi ko parce que xam nga lan la nit ñu téye moo tax dëggantaan parce que dégg na lu nekk pour ci ñun pour ñu écarter indi leneen mais dafa gëm ni ñun la war a àndal bay ñun la àndal commencement ñun lay terminer en beauté mais jarul ragal dëgg nga c'est ba non bëre comme laay bay waaw got ñun ñoo bokk benn écurie loolu petit combat la boobu Modou Lo ku ko gën a gëm gàllaaj amul dëgg la waaw période boobu day daan ba pare sax di for ñëw écurie ba gars yi ne ko moytul got mook laay bay ñoo bokk benn baay Modou Lo dem di li ma lay wax nii Pambay suñu coach est témoin Modou Lo dem jël got di contact ak moom ku dëkk parcelle sax war na xam loolu gars yi ko doon moytuloo mu gën a jege got Modou boo koy moytuloo tey su ma ñëwoon ne ko moytul Abou Ndour mi man damay rus damay xëy gis ko mu teg Abou Ndour ci kanamu oto bi ànd ak moom préparation en milieu préparation nag xam nga lan moo koy def loolu dafa gëm ni moom li mu yàlla mooy maye quoi yàlla mooy maye li ko war a dal rek da koy dal mais lépp rek dañuy sabablu Serigne Ndiaye dogguma la sax mais Modou Lo man xam ne lan laa ko jàppee man dafa am ay qualité yu may jàppee nit quoi parce que gis nga nit balaa ngaa juddu yàlla sàkkal na la ñi la war a bañ ñi la war a bëgg fi nga war a jaar li war a am yëpp nit bu jógee pour liggéey la sax sol daalam dem pour liggéey la mu sotti sax yàlla suñu borom moo ko nam donc man Modou Lo li mu ko jàppee mooy dafa am lu mu wan sénégalais yi gis nga coach Ngom coach la nekk sénégalais am xam-xam lool bëri na coach yu nekk fii am xam-xam lool moo jiite seen association quoi la waaw mooy suñu mentor mooy suñu jiit mais tey moom dafa jël yaramam jox ko coach Ngom moom bi mu commencé ànd ak coach Ngom
xoolal résultat yi muy def te tey mbër mi ngi yëkkati xaalis bu bëri dem di ko fay bitim réew te bu demee du dem lu dul def fa salle entraîner training li ñu koy def loo foofu bëri nañ ñu ko mën a def fii muunin boobu ñuy dem fay foofu moom da ko wëlbati di koy defaat ci biir dëkk bi donc kon kooku mi ngi participer si développement sport bi mi ngi koy yaatal parce que mbër mi nekkul mbër mi bëre rek coach yi si lañ bokk yaa ngi dégg ñiy ànd ak conseil yeeg ñi yor wàllu lii donc man dama ko naw si loolu noonu quoi donc comme ça kan si mbir yu mag yi ba ban maa ngi jàmm gën jamono mi ngi jàmm gën maa ngi jàmm maa jox Tafa waaye Tafa doo ko jox kenn damay am na benn booy bi yor kontam 100% Tapha Tine dañuy waxtaan parce que man mu nekk Tapha Tine mu nekk comme si mënti doon su ma amee loo xam ne gis naa ko loo xam ne su ma la ko yokkalee mu jariñ la rek dama la koy wax man sport rek laay toog dina la andi Tafa comme xam nga Franc ragal la nga liggéeyal ma Tafa kan moo la Franc ragal la Franc ko écrit xam naa Franc ñu ñëw ko écrit passé mbooloo di mais moom li ma la wax Tafa li mu war a def si yaramam bu ko ci defee kenn du ko doole mais ginnaaw gi nag sa numéro yow ginnaaw gi nag wulli ginnaaw gi xanaa combat bi nag sànni xanaa di nga dugg ci àll bi nag woote nag wulli xale bii wulli foo jëm ci àll bii da ngay yàq sa xaalis weewu béy fornage weewu béy ñu ne combat bii Tapha Tine kii staff musique bu bees tàq la indi bees tàq waaw bees tàq dama la ne xam naa sax su ma sa numéro sax ma xam naa ñi ne ci biir dama la ne parce que fa ñu defee réunion ak la ñuy wax sax xam naa waatal naa la xam nga ne léegi dama laa waatal ne la bu kaami ñëw ma tàpp ko ne la waaw xam naa ne moom musique staff musique moom da koy changé moom combat mag Balla Gaye ak bii du sax du benn to barke sa Franc dama koy wax fii tey ak yéen ak ñëpp ak sa weer yi bu dee sëriñ ngeen yaakaar bu dee sëriñ doon ngeen ci yaakaar dem leen ne la dem leen tëdd mais est-ce que li ci Eumeu Sène def ci musique Tapha Tine est-ce que jël non am seen taxaw bokku na yow am seen Tapha Tine dafa def non li ci Eumeu def am seen lim ci def dafa bëri de amul nii ci lamb non li ci Eumeu def laa dafa bëri Tapha Tine ñaata at la am combat bi Tapha Tine nag Modou Lo doo commencé nag 44 ans Modou Lo ñaata am Modou amagul 40 Modou Lo am na bayen Tapha Tine màgget la barke magee na Sëñ Franc Bamba 17 ans en tout cas 15 ans Serigne bu muy ni problème bu muy ni bataille psychologique Tapha Tine ak ñoom Modou Lo ak ñoom Balla ñoo maase kon benn génération la rek c'est jeune génération la si tak Modou Lo benn génération si tak Modou Lo ku mag benn génération la si tak jàpp fu Modou Lo bëreloo ko boobu ba mu xoox épaule am bii waaw wuli nag ba gën a ci nga nekk nag gën a ci wala bataille psychologique la yow rek jaba get non déet loolu kay jàpp loolu Modou Lo kay wax leen ko bëreloo ko boobu loolu daanaan la mais Siteu Dakar daal loolu kay loolu moom dama koy wax quoi dëgg yàlla daal ci kaw la non non Serigne danger de ci règlement non dama la wax de yàlla waa xoola Déedéet. règlement mais tey jii ma jox la benn exemple tax bëgg moo ci non wax soo yëkkati woon kaamil fekk ku nekk nga fekk ko mu toog nga ne ko jox ko satal ne ko jàpp mu jàpp pare nga ne tegal sa loxo waat ni Siteu daanu Modou Lo kenn du waat war naa yàlla ma waat barki inaan sal naa fi la do xadri doo waat rasulillahi ma waat rasulillahi laa yow xam naa la bataille psychologique yow kenn mënu